Lambaye Média seen unique avenue Bawal ay buntu yu ànd ak qualité. ak sàmm julli ci jiit bu boobaa di nga dégg mu gën a si Mbaye Thiergane ndax kooku la ñu ko gënal kon nag dañoo xam ne lii ñu am sëñ Mbaye Thiergane ko may te waajur moo ko may ndax waaju baax yoo fi gis am na waaju jigéen bu baax bu nekk ci yoonam doo ko dimbali ci jigéen ci sama mu xëy liggéey kon ñu gën a góorgóorluwaat ci barab soxna si ñu ko soññ ñëpp di ci jiital suñu bopp di leen wax ne ñu ngi ko jël ci digal kilifa yi soxna si daal la ñu am moom na soxna Jaara meemel ca Porokhane barabam ñi war a leen def ndax ba soxna Jaara liggéey soxna mu fay liggéey bëgg na di delloo kon ñu ngi doon liggéey kon ñu ngi soññ ñëpp di ñaax ñëpp te di xam ne ñu nga jël tey jii nii xëy di masoo yàgg di liggéey te bëgguñ ko taxaw bëgg nañ mu balaa taxaw ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu naan asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf. Lambaye Média.